dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot. yal na yàlla def jaamu wasalaam. bejjaaw yëpp du leeru yàlla de am na bejjaaw yoo xam ne ñàkk koy def am na bejjaaw yoo xam ne coono bu ëpp moo koy def am na bejjaaw yoo xam ne joote moo koy def am na bejjaaw yoo xam ne jaaxle moo koy def am na bejjaaw yoo xam ne yàgg ci géej nekk navigateur moo koy def am na bejjaaw yoo xam ne xalaat bu ëpp moo koy def am na bejjaaw yoo xam ne yërmande yàlla la yàlla na yàlla def suñuy bos boobale yaa rabbi ngeen bàyyi seen xel ci bërëb wax mooy andi wax wat sikkim ba mu jeex daganul de déedéet daganul de yonent yi kenn musu ko de nitu yàlla yi xuuf mu jeex musuñ ko de gisoo balaa lislaam di ñëw même balaa lislaam di ñëw ci jamono yéeféer ku mag ba dee te amoo sikkim duñu la doon suul ci biir dañ doon gas paxit bi dugal la ci mel ni jongo ma saa soo xëyee nga ñàkk dépasse moo la dàqal lancet boo xuufee dafa aram de démb ba yonent yàlla Muusaa di jàpp ci sikkimi Haaruna du jàngoon nañ ko wala ñu ko tudd de wot sikkim ba mu jeex takk lislaam def ko teg yonent bi nee na na ngeen lëwal seen sikkim yi tey jemp naanuy wuute leen ak nasaraan dafay dindi sikkim guddal mustaas waaye yéen na ngeen guddal sikkim tey wàññi mustaas lii la lislaam digg kon dégg nañ ko mbir mango ak ku koy def nag lu bon bu ko ñëpp doon def du tax mu dagal waaye lu baax bu ko ñëpp bàyyi woon du tax mu bon kon ñu góorgóorlu yàlla yàlla dimbali ñu yaa rab yàlla suñu borom nee na wa fàttalekul bi irin teen ba mu attala kero la teen ba yuqeel dara nekkatu ca wa xasirin seen taax ya ñu dëkkoon masjidin ya ñu téegoon lépp kero la jeex waaleykum salaamatulah nel waaw nel mus na am ndax yonent yàlla Muhammad dafa am hadis bu ne siib nañ ko waaye kër ba Jaafar faatoo Jaafar magu Seydina Aliou la mu ngi daanu ca Muuta la daanoo moo mag Seydu bun Haarisata ak Abdullahi bun Rawaxata ñoom ñetti ñëpp kër Muuta la ñu daanoo ba ñu dikkee na yonante bi Abbas faatu na Jaafar faatu na dafa ñëw ci kër gi mu dajale doom yëpp daal di leen wot nel ne bu kenn togg ci kër gi ne ñëpp togg di leen andil ñii wotu fa lañ ko teg ne kon aayul bu aayoon yonent bi du ko defal njabootu Abbas kon dégg nga am ñu ne dafa bëggoon ñu xàmmee leen defal leen ndimbal ngir seen bàyyi dem na am ku leen mën a jot waaye aayul nel aayul dégg nañ ko waaw aayul